billah bismillah barke borom Tuuba. asalaamualeykum wa rahmatullah. noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen balu ak tey baal ñëpp ak gannaaw loolu yi seen naafila guddik tey di guddik ñaar fukkeel gi ak ñett ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbacké nee na ku ci julli ñeenti raka bu ci ne nga jàng fatiha benn yoon, jàng idaa jaa nasrullah ba saar wi jeex juróomi yoon, jàng xul huwallaahu ahad ba saar wi jeex juróomi yoon. nee na ku def loolu dees na ko jéggal bàkkaareem yépp, dees na digal it ñaari malaayika ñuy far ay ñaawteefam di ko bindal ay yiw ba bis bam defe loolu dellu si ca at ma ca tege, maanaam ca déwén sa. te bu faatoo ci diggante bi dees na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad, maanaam ku dee ci xare ci yoon yàlla. te dana dekkiwaale ak leer te bu jéggi siraat ne ak melax lay gaawe. yàlla na ko yàlla man loo te nu def ko, te def ko nam ko taamoo te mu nangul nu ko te fulal nu ko te làqal ñu ko fu yàq yëggul barkeb Seexul Xadiim.